mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaar yi gàmmu gi léegi ñu digtal leen di ci gën a fës. li ci gën a fës bokk na si 141e édition gàmmu Ndiassane ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy taalibe yi fare ci diaspora bi ñëwoon fi ni ki démb ngir jébbal seen ziar ki nga xamante ne moom mooy xalif général kullu xaadr Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta. Leneen ci ponk yi gën a fës suba dong ñu war a màggal juróom-ñaari fan gannaaw juddub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy taalibe yi daal di fees dell fi nga xamante ne moom mooy si dëkk bi sunuy ndaw daal di doxantu ji ci xabru yi ngir xam ana ban cofeel la ñuy dund jamono ji. ponk bi ci gën a fës ci ñetteel bi nekk visite bi nga xamante ne moom mooy visite présidente conseil départemental bu Tivaouane di madame Seynabou Gueye Touré moom nag daal dina dellu si ni ki tey ji ci Ndiassane ngir jébbal ziaram ki nga xamante ne moom mooy xalif général kullu xaadr naka noonu la yëkkati ay kàddu di rek leeral li nga xamante ne mooy relation bi nga xam ne ñaari cité yi seq nañ ko di Ndiassane ak Tivaouane loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yaatal leen ko. dal leen ak jàmm maa ngi leen ko doon wax sànq ci ponk yoo njëkk yi 141e édition grand gàmmu bu Ndiassane taalib yi nga xamante ni ñoo fare ca biti réew ñoom nag ñëw nañ ni ki démb fii ci Ndiassane ngir jébbal seenu ziar ki nga xamante ne moom mooy xalif général kullu xaadr Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta. naka noonee nag la ñu rek amalee ab waxtaan di sàkku ñaan ci ki nga xamante ne moom mooy xalif bi ngir rek li nga xamante ne moom mooy seen liggéey daal di yokk bu baax a baax ba ñu mën a rek di wéy di contribuer ci li nga xamante ne moom mooy gàmmu gi. professeur Sidi Makhtar Kounta moom moo yor seen kàddu dénk ko Madiop Diop. ñoom ñu amoon yéene indi seen wàll seen addiye ci gàmmu gi mbir mi nag ñu jaarale ko ci man soxna Maguette woo ma dénk ma ko pour mu mën a yegsi. loolu moo waral tey jii ma ñëw ànd ak ñoom di ci jël kàddu mu am lu ñu dajale woon nag ne moom la ñuy joxe àddiye ci gàmmu gi ñu xaajoon ko ñaari pàcc. benn bi ñu jëndee ko matériel bi ñu indi tegal leen ko pour dimbalee ko waa daara ji ci seen tool boobu noonu ñu yor te soxla matériel pour mun a liggéey ñu jëndal leen ay goutte à goutte ak matériel yi muy àndal pour mun a connecter goutte à goutte bi ak ay semences loolu mooy benn wàll bi. loolu moo waral sëñ Abdou Latif mi teew fii ak Oustaz Serigne Samake El Hadj Mohamed nga xam ni moom ci responsable daara ji la bokk ñooñu loolu moo waral seen teewaay fii pour ñu jébbal ko sëriñ bi pour mu def ci ñaan ñu door leen ko mun a jébbal. li ci des mu doon loo xam ni ñoom xeeb nañ ko lool waaye ñu barkeeloo ko rek ci gàmmu gi. Bougane Gueye Dany teewoon ci Ndiassane ni ki tey jii moom leader bu gëm sa bopp mu daal di fii rek ñëw indi ziaram ci ki nga xamante ne moom mooy xalif général kullu xaadr ni ki tey jii comme ni ma leen ko waxee woon ñuy waajal gàmm gi suba dong ñu fas yéene ko gàmm moom moomu nag daal dina yëkkati ay kàddu di sàkku ñaan comme ni ko taalibe yi di defee rek ci ki nga xamante ne moom mooy xalif bi waaye itam waxtaan na ci situation moom mooy dëkk bi bokk na ci mbënn mi nga xamante ne am na Touba émigration clandestine ak yeneen di problème yi nga xamante ne mu ngi persister ci biir Sénégal ñu teewlu ko moom Bougane Gueye Dany di leader bu gëm sa bopp. lii gën a yitteel réew mi xëy na sax problématique yooyu nga tudd dëgg la mu ngi fi mais ku ne xam na ne sénégalais yi am nañu njàqare sonn nañu parce que jotaay bu demee nii. gàmmuwaat bu ñu koy wax dafa laaj koppar dafa laaj xaalis xam nga bu demee tey kilo soble di jar 1000 francs
kilo pomme de terre di jar 1500 te ku ne xam na ne jotaay yu demee nii dañuy soxla ceeb parfumé dem 700 non parfumé dem 500 suukar dem ba 800 jàpp 860 840 c'est juste pour vous dire que li ma gën a metti li gën a nekk pincement ci suma xol mooy jafe-jafe yi nit ñi dund waaye jafe-jafe yooyu nit ñi dund dafa fekk ci yeneeni natt yoo xam ne suñu borom teg na ko mooy mbënd mi nga wax léegi mooy ñi am yéene jóge ci dëkk bi di dugg ci gaal tey dem am ci ay jafe-jafe mais yooyu yëpp dafa am ñoo xam ne ñooñu la suñu borom jiital ñooñu la suñu borom jox responsabilité li ñu mën rek mooy sàkku ci ñoom te di leen gën a puus ngir responsabilité boobu tegu ci seen mbagg ñu gën ko matale. Bougane Gueye Dany ngeen doon teewlu sànq ñu ñëw wax ci leneen di visite bu présidente bu conseil départemental bu Tivaouane moom Seynabou Gueye Touré teewoon fii ci Ndiassane niki tey jii ngir ñëw rek jébbal ziaram waaye itam waxtaan bu am solo fii ci ëttu Cheikh bu Mohamed bi gannaaw ba ko ki nga xam ne mooy porte parole teeroo moom Seynabou Gueye Touré waxtaan na ci relation bi nga xamante ne diggante ñaari cité religieuse yi am nañ ko muy Tivaouane ak Ndiassane. ñu teewlu ko moom moomee di Seynabou Gueye Touré Cheikh bu Mohamed ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Gueye ñoo taataan kay kàddoom. nee na yàlla nag nee na mënuñu lu dul di ko ñaan nee na yàlla ci boppam moo wax ni li ma yore daal soxlawuma ci dara lépp pour jaam ñi la nee na bu nu ko ñaanee mu nangu ko. nee na dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin nee na sunu ñëwaatee nag ci barab bii nga xam ni mën naa wax ni mooy wanagu Tiwaawoon nee na fekk si fi ñii ñu fi fekk si nee na xalifa bi cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar nee na way jur la nee na sang la nee na sëtu Sayyidina Muhammad la waaye mbokk la nee na nag ñu fekk fi seexal xalifa nee na keroog bi ñu ko tànnee ngir mu yor kaddu kër gi nee na ci ñu ko njëkk a yëg ci la bokk nee na ma woo ko nee na mu fekk ko Paris ma ne ko mu ne ko mbir mi daal danaa ci taqrib mënunoo juddoondoo bokk lii ñu bokk yaroondoo fawoondoo ma yore conseil départemental muy démembrement de l'État nee na nga yore kaddu waa kër Mame Bou Kounta nee na duma takk nag ci li nga doon. ba léegi ak wàccaayu gàmm gi suba ñu war a gàmm màggal li nga xamante ne mooy juróom-ñaareelu fan gannaaw ga nekk àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Ndiassane nag taalibe yi fees fidèle maa ngi leen ko doon wax sànq ci ponk xibaar yi suñuy ndaw daal di leen seeti dékk leen suñuy micro ñoom ñooñee nag daal di nañu rek manifester seen mbégte ak seen contentement gannaaw ba ñu fekkeewaatee li nga xamante ne moom mooy gàmmuk Ndiassane waaye itam cofeel gi nga xamante ne ñu ngi ko am saay su ne muy yokku ci ki nga xamante ne moom mooy borom Ndiassane gàmm gi benn fan mën nañ ne sax suba la ñuy gàmm li nga xamante ne moom mooy juróom-ñaareelu fan gannaaw ga nekk àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Ndiassane nag dalal ay taalibe yu bëri suñuy ndaw daal di doxantu ci biir dëkk bi naka noonee la ñu yeggee ci xabru ba ngi fekk fa ay taalibe ñoom ñooñee nag xamal nañu leen kontante bi nga xamante ne am nañ ko waaye itam mbégte mi nga xamante ne moom la ñuy am saa su ne bu ñu duggee ci dëkku Cheikh bu Mohamed Kounta bi ak rek yëg-yëg ba nga xamante ne dinañ ko am ñoom ñooñee taalibe yi yëkkati nañ seen kàddu dénk ko Moussa Diop. ba mu ñëwee ci biir réew bi am naa yëg-yëg boo xamante ni man ak yàlla rek ñoo ko xam ziyaar naa sama am na lu ma yëg sama yaram parce que ñëw naa sama réew du maam bi ziyaar naa fi te réew bi heure bu ma fi ñëwee la ma yëg man ak yàlla rek ñoo ko xam. bi ma fi yegsee daanaka tolof bi nekkoon ci yaram bi jaaxale bi yëpp dañ na
te tey moom yëg naa sama bopp ci li nga xamante ne wax dëgg la géej naa ko yëg sama sentir sama yaram bi wax dëgg yàlla ci kanam rek incha allah xanaa ñaan yéen xale yi fi nekk itam yàlla gën leen may ndam may leen gudd fan ak wér ak wérle. di ñëw na si guddi gàmmu gi sunu gudd maam yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Cheikh bu Kunta borom Ndiassane Cheikh bu naamaay baayam Cheikh bu naama Sidee yaayam Sidee baayam mun na sërifa yaayam génnul fenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ndayu dafa bàyyi xurey sin la asim la Cheikh bu naama bàyyi Cheikh bu Kunta mu nga jóge Algérie ñëw Sénégal am fi Cheikh bu Kunta doomu Koddu Jóob Cheikh bu Kunta borom Ndiassane bàyyi ma ko sol leer gi Cheikh bu Kunta maa ngi wax maa ngi jallaxu maa ngi jaayu leer gaa ngi may dugg ngir cofeel gi may gaañ. ñu ngi sant yàlla bu baax ci gàmm gi nga xam ne ni daaw teewe woon nañ ko ñaanoon yàlla fekkewaat déwén yàlla may ñu loolu ñu ñëwaat teew ren kon ñu ngi sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin. teew daaw teew ren ban changement nga gis ci Ndiassane. waaw xam nga olof dafay wax ne jeexaat foo dajee dara da nga fay delloowaat sa loxo te wax dëgg yàlla boo ñëwee daaw ñëw ren ñëw daaw jéeg ñëw daawaati jéeg kon da ngay gis ne kii ñëw dafa yokk waaye bu wàññeeku woon dootul ñëw te itamit Ndiassane bërëb la boo xam ne nii bërëbu ñaanukaay la bërëb la boo xam ne nii bërëbu nangu ñaan la bërëb la boo xam ne ni borom dëkk bi moo ko aaral boppam képp ku fi dugg ñëw ba ci bërëb bi soo ñaanee yàlla te li ngay ñaan mu nekk sa xol mu dëggu ci yow incha allahu taala boo fi jógee yokk rek ngay def waaye doo wàññeeku. ñu jeexal suñuy xibaar ak mouvement bi di waa MJKS ñoom nag di mouvement des jeunes cadres du Sénégal ñoom nag ñuy béy waar bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy tarixatul qadriya ñuy nekk ci biir dëkk bi semaine bi yëpp daanaka di liggéey bu am solo wàllum sécurité nettoyage ak yeneen yu ñu mel yoo xamante ne dénk nañ leen ko ñu ciy liggéey bu am solo ñoom waa MJKS ñu fekk leen nag foofee ca juma bu mag ba ca Ndiassane ki nga xamante ne moom mooy Issa Gueye di secrétaire général MJKS foofee ci cellule bu Cariat Saragité dénk na ay kàddoom Omar Ndiaye. ñu ngi ñëw fii ci gàmmu Ndiassane bi ñuy wax ngénteli di nekk donc uddi yonent bi dañuy màggal donc ngénte bi donc tariqa xadriya ñoom ñooy màggal donc ngénte bi gàmm gi mooy juddu bi fukki fan ak ñaar ñëpp dañuy ànd ak ñëpp donc di def gàmm gi mais ngénte li moom spécialement xaadri ñoo koy def ñu koy célébrer fii ci Ndiassane feneen fii ci biir réew bi mais Ndiassane moom mooy dëkk rencontre bi. MJKS bu Sine Saloum MJKS bu Sine Saloum ñoom dañoo nekk Baye Fall ci kër Kuntiw fii dañoo nekk Baye Fallu borom Ndiassane ñoom seen ñëw fii seen teewaay fii mooy wàllu organisation ñu ngi fii depuis avant gàmm gi depuis veille gàmm gi ñu ngi fii ci wàllu nettoyage bi ñu ngi fii donc ci wàllu sécurité aussi ànd ak soldat bi ànd ak aussi sécurité nationale yi donc MJKS moom premier kii moom mooy wàllu organisation nekk Baye Fall nekk sécurité nekk aussi donc di orienter nit ñi aussi ñi jëm ci wàllu xabru yi ñi dem ci gan yi aussi nekk ci résidence bi un peu partout daal ay guide lañ quand même. xibaar yooyu ñooy jeexal suñuy xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu yi nga xamante ne yéen nag ñu doon teewlu di leen ñaanal li nga xamante ne moom mooy gàmmuk jàmm ak salaam. sunu yonen